بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الفائزين مرضات الله نيغي غرم مباك جولي نيغا خامن نيو سيتان نيب واو لي نون خطبه راه موي 10 بلانس نيغا خامن يهودي اك هيفيري دنجكو تك بور ياك دين الاسلام اك نيون الاسلام 10 بلان نيغا خامن يهودي تك نينكو اك ني باج الاسلام بور ياك الاسلام لول مولون توبيك خطبه جمعه بي تاي لال نيسي نك جرومي بوين بو سي نك موي اسقاط الخلافه موي داني خلافه جي خلافه جي نكو داني تركيا 1923 جولاي 24 لنكو داني خلافه نكو خموت موي دولي اسلام موي بريسيدنت اسلام بي موم لا ني تودي خلافه nga خامينا موي جيت ادنا ييب ادنا ييب لا جيت وون لول ني نكو داني 1923 لول موي فوس بلان بي نكو داني فلا سا توكي تركي جوليت ييب لغي نك ما مانتو ني ام جيت ني غي خلو رك da sagante ñi da genné ñi da duggal ñi second plan bi moy lan al qada ala al quran wa sunna second plan bi moy lan yaq al quran wala jema set ni ñe tilimel al quran ak waxi yent bi sallallahu alayhi wasallam wa al quran mo manu ci dara comme mu koy xati bi khutba bi rek xale bu ndaw legi soy jang fatiha so misse sa ñi la waxal manako nekke president manako nekke khalifa senaro al quran mom kuko yaq rañu waxal kon bo gaay manu ci dara benen bi nak moy sunna sunna nak moy waxi yentou bi sallallahu alaihi wasallam bom nak shia yi ñu ngi ci yenen julit bon ñu ngi ci legal ñu la sahih bukhari werut wala legal ñu la gaay dañ ci duggal yi nangam waye lool yeb ay fen la luñ bëgg ra moy yaq diine ji tat plan bi wa number 3 bi ci plan yi nga xamé na yahudi tek neeku moy lan tadbiru akhlaq al muslimin wa uqulihim moy yaq jukko julit yi ak sen xali xolal legi julit yi legi ha seral jigen ni legi li ñe fanano legi mom lañuy gëné legi seral boy legi ay toy pain lañuy sol ku ci jënd tubay dam ci gaay ñi wañi lako bam kat te julit nit ko am kersa sa war rasul lu gatt nit ko am kersa war rasul lu gatt ha te tubay bon yi yeb ñak kersa mo ci indi te yunus sallallahu alayhi wasallam al haya'u min al iman min gëm yalla min kersa ci gëm yalla la bok kon lol yahudi mom lañ bëggo gëné si nit diiné ji moy lan kersa ñak jom nan sangara tok yambaada ke ngi lol julli di legi ñu gëna bari legi nekul legi da sirus fort plan bi number 4 bi moy lan al qada ala wahdatil muslimina moy moy benno julli di ga yaq ko benno julli di pour ñu yaq ko lol tamen ga yi ñu ci legi ñu julli di bappa ñu ngi xulo da xex so demé ci kët bañas ñeneen ñi na ñi ni mouride yi feulé hatta salafi yoni sa ñi ngi sagaante ñi da genné ñi kon lool yépp mom ci gattal rek yahudi lool lañ indi number 5 bi moy lan sik sakal ñi seen diiné ji wa légui sik sakal ñi da nga dem ñaan ah yoni sallallahu alayhi wasallam lu mu wax fi ak lu mu wax fi dafa outé waye lool yow suñ la ko waxé so amul xam xam ci diiné dama nga laaj ñu am xam xam ci diiné ñom ñu léral la ko ku nda ci gatal li moy juroñu point yi nga xamé na mom lañu fatalikou wante ak mbokam julit yi mu ngi dess yenen 5 point benen friday yenen imam bi dina ko léral wala ku am jot inshallah taala dina ko léral point yi nak lu am solo la julit yi war ko xam ndax li mo yaq diiné ji légui islam bi li mako yaq kon wa hada sallallahu ala sayyidina nabina muhammadin sallallahu alayhi wasallam yeengay jëf ci akum la khairan.